mais man affaire bi lu ma jaaxal mooy démb femme bi démb ba muy waxtaana bos affaire yi haut-parleur la maa ngi toog boos a ngi toog ñu waxtaan wax bu rafet man tam mu wax ma xam nga ne ma jàppal sa jëkkër ku baax la ak yooyu noonu bañ ne ok yooyu noonu mais ñu xëy man affaire yi daf ma jaaxal mu xëy rek vocal boos ne ko yow ku lii nga ku lus nga ku lii nga man xaw ma wax ji man nu mu demee man affaire yi jaaxal na ndax man xaw ma yi boos sax affaire yi da koo jaaxal ndax moom dafa nekkoon di def ay affaire naan day wax ak day téye ma ne ko boos bul wax bul kii ma ne ko ndax boo waxee ma ne ko nit ñi mën na la indil wax wala leen te barki Seydina Muhammad alors que affaire yi demeewul noonu billaahi wallaahi bu fekkee ne yàlla rek mooy àtte yàlla nañu yàlla àtteek moom barki Seydina Muhammad man ni ma dundee nii barki Seydina Muhammad mën naa kaa dundee ba xëy dee wàññiw ma dama nay affaire prothèse ak yooyu man loolu sonalu ma ndax noonu bii depuis xale la ba léegi kon mën naa kaa dundee ba xëy dee bu xëy na boos moo ci bëgg di ci sonal boppam pour lépp rek pour ma am prothèse mais bu ci jublu boos amul benn intention barki Seydina Muhammad di kii xaalisu jàmbur wala leen barki alxuraan yàlla rek moo tax may wax du dara nag di wax ni xëy na nag yéene woon pour affaire prothèse wala leen mais maa ngi ñaan yàlla ñëpp bàyyi noonu na ñëpp bàyyi man heure bu ko yàlla tuddee man maa ngi liggéey sama jëkkër mi ngi liggéey heure bu ko yàlla tuddee dinañ ko jëndal suñu bopp barki Seydina Muhammad soxlawuma ci fii dërëmu kenn na ku ne téele nga am man yàlla rek laa doyloo barki Seydina. salaamaaleykum gars yi Sénégal yi yëpp ñu ngi may wax naan ma waxal ci couple Lafagne yi amati nan problème ña ngay wax waxu prothèse ak waxu audio bu fuité xam ngeen lan la sëyu Lafagne yi maanaam diggante boos ak Oumy danoo sonal nit ñi topp internet bi di yalwaan rek danoo war a arrêté Oumy mi ku wow bët la te ñeme te dulkat bu mag la Oumy xam nga boo demee ci commentaire boos yi am na kuy commentaire naan ay waaw am nan doom ñun ñaar doom ji dafa décédé xam naa ko mais dëgg la wax am nan doom ñoom ñaar dossier boobu joxoon nan ma ko Oumy am na doom bu décédé mais dama ko doon bañ a génnee sénégalais yi di wax dafa wow bët mën a duul boos mën a yalwaan ak ñeme ay jooy mën a yalwaan am na ñoo xamante si nii Côte d'Ivoire la nekk ku dee bu nit deewee dañ lay di fay ñu jooyal leen yow boos foofu nga war a dem ñu lay jël ngay jooy ñu dee ñi sonal ngeen nit ñi ci yalwaan da ngeen a war a génn ci réseau yi te xam ne sëy àndiwul réseau ñeme ngeen réseau yi torop jóge fi mais bu teyee ngeen exposé seen bopp te du ngeen suturaal seen bopp couple la yalwaat rek may ma diw prothèse su tànk laa soxla sama koy bi dafa damm dan may waaje kii nangam boos bu ko defee mu yokk boos dangaa war a wat sa rasa yi di si sa rasa yooyu di mu ne néegu kaña kenn xamul looy nural sa kanam gi na bàmmeelu nag waaye boos yaa sa tuñ yi nag moom man non waay may na ñu jàmm waay te ngeen sëy seen sëy bi yow Oumy wow nga bët te ñeme nga te mën a duul merci. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum Oustaz Modou Fall yonent bi nee na ki gën a bon ci doomu aadama yi gën a yées ci doomu aadama yi mooy nit ki nga xam ne fexe na ba yàq diineem ngir jagal àddina yi keneen maanaam oustaz boo xam ne day falsifier ay bayit yaa ngi dégg di falsifier ay xadis yonent bi pour di ko défendre borom alal bi nga xamal ni amal na ko njariñ moo gën a yées ci doomu aadama yi yonent bee ko wax man saran naasa man yusibu diinuhu li duniyaa xayroo yonent bi moo wax loolu du samay wax te yow moom ngay def yow Oustaz Modou Fall da ngay falsifier xadisu yàlla yi di falsifier aaya yàlla yi pour défendre borom alal ndax la nga cay am ak di màggal borom alal ji moom la Serigne Cheikh naan man junubal axliya Serigne Cheikh nee na léegi jamono bi dafa toll foo xam ne nit ñi dëgg gi ñu war a wax waxatuñ ko ngir lan màggal borom alal yi ngir lan leen di jox Oustaz Modou Fall loolu moo la dal da nga yëg sa bopp te doo dara sa communication dara baaxu ci yonent bi diglul xadis bi mu la wax man saran naasa man yusibu diinuhu li duniyaa xayrawoo
ki gën a bon ci doomu aadama yi mooy ki fexe ba yàq diineem ngir jagal àddina yi keneen